ndesan aduna ngini yusundur ñewna yusundur ngi nonu gaay aduna ngini yusundur mi ngi non di dox yusundur ngi non di dox mi ngi non ci otom yusundur micro yi micro yi ariyel s'il vous plaît yalla mon copain copain sama chamaal yalla mo ko jela Je suis un peu plus de temps. Sama mak sama kilifa comme ni ko waxe won aduna du dara wallahi bu mu duggé légui fekk na wali ak xalé yi ak ñom tiban ñok mo ni len du courage ndax kilifa bu toll ni bay di li yobu ba ci ben all ni balafa nga wara débrouiller genn ci yalla ñu ñaan ci yow bu metti ni yalla nako yalla xare aljël vraiment am nañu tey bu metti metti ngere ay yusu banaw ba nga déggé information bi information nan la def ba nga xëy yow dégg ko information bi moye ñu ñëpp ci ñëpp ci la wacce na amna lo xamé bu xewé buntu amatu jog rek moy jog donc metel ay wa jërëjëf merci beaucoup gaay gis ngeen yeesu ndour